tay dañu dajé won mu doon juroom ñettel yoon biñ ko tambalé ak légui at mu jot ñuy dajalé école sénégalaise ak élèves yi nga xamni ño tollu ci classe de seconde classe de première ak classe de terminale ci ñu jonganté ci walu littérature jonganté bi ci ñaari anam lay doon bi ci ñëk dañ leen di jox sujet bo xamni dañ leen ci lajoon ci thème ren bi ñu xol lu jëm ci walu jumtu kay xaralé yi ndax lajul ñu chambarat jangaleen bi ci suñu école yi ñom ñu daal di déposer ñu dajalé ci lu tollok ñett juni ak témèr ak ñen fuk ak juroom ci ay copie ginnaw biñ ko corriger ba nopi ñu daal di ci ségg fuk ak ñaar yo xamné tay ci suba ñew nañ ci banque bi ñu joxat leen benen épreuve bu jëm ci walu littérature mbind naka la wara doxé ci kanamu violence ak haine ci bir lolu itam biñu bindé ba nopi jury bi nga xamné madame Sow moko jité corrigé nañ copie ba génné ci ñom ñi nga xamné ñom ñoo ci jitu ñuy fatali rek ni lu juggé ci ñetti jooni ci ay copie bu ci fukk ak ñaar génné ñom ñëpp am nañu waw goor bo xamné fondation UBA mo ngi leen koy waw goor mo taxone ñom fukk ak ñaar kenn ku ci nek jox nañ la ordinateur portable waye ñetti ñi nga xamné ñoo ci gëna rañéku jox nañ ki ci jitu bourse 2,500,000 ki ci top bourse 2,000,000 ñettel bi ñu jox ko bourse 1,500,000 ngir mu dem égali ay jangam ci université africaine bo xamné mom mo koy tanal bopam lolu yépp nak bok ci programme l'Afrique qui lit waye bok tamit ci programme bi nga xamné groupe UBA ak fondation UBA dañ ko taxawal ngir jappalé jangale ni ci bir école yi délo ci wat élèves yi ci ñu mëna lire mëna bind mëna exprimer wu correctement ñom itam lolo waralon dajalé bi tay ñuy féliciter ndaw ñi nga xamné ñom lañ ci ragné féliciter seeni parents féliciter tamit professeur yi leen encadrer ba ñu yexi fi di leen ñaanal tamit yalla sotal seen jang ba ñu mëna tabbi ci walu liggéey Anne Sow la tuddu ngi nek ministère de l'éducation nationale représenté fi tay monsieur le ministre Mamadou Tala ci cérémonie bi remise de prix concours national de dictée bi fondation UBA di organiser chaque année ndax bi moy juroom ñettere yoon ñukoy organiser té à chaque fois ministère def len ci accompagner ministère de l'éducation nationale da fay accompagner toujours action yu melni ndax da fay tax suñu ndaw yi suñu xalé yi di gëna gorgorlu ci li ñuy jang té bép partenaire bu ñuy jappalé ci lolu ñun jappalé nañ né ñun ngay liggéeyal et que lolu mënu ñu ci luddul japp ci aussi pour que mu gëna baax mu gëna jëm kanam donc lolu lañuy def ak fondation UBA bobu ba légui té lolu lañu bëgg def ak képp ko xamanténi da nga ñëw pour jappalé xalé yi pour ñu gëna gorgorlu ci seen jang di leen jappalé ci fann bu nekk surtout ci fann bi nga xamanténi bi day tax ñu gorgorlu ci li ñu leen jangal pour ñu mëna xol ndax mën nañ ko ak ndax mën nañ ci gorgorlu ba mën ci am dara donc lepp lu ñu leen ci jox tay compris da fay nek lu leen di encourager et que ñun tamit ministère de l'éducation nationale ci lolu lay yëngu sa suné ndax dafa am mom ci bopom bureau promotion de l'excellence scolaire te bu ngeen setlo bu wesso sax ministère bi république bi ci bopom dafa bëgg promotion de l'excellence ndax lolu mo waral ñuy organiser ay concours général nga xamanteni président de la république def ci investir lu nek pour que jeunesse bi xamne dafa wara gorgorlu ci promotion excellence ndax ci jëmele sa bop kanam rek ci ngay mëna amé émergence ma ngi tudd Aminata Sen jugé ba Kaolack école bu ñuy wax école privée la lumière ma ngi fi gagné premier prix bu concours de dissertation de chef secret bi peut-être que c'est lecture bu upp sax la waro parce que à chaque fois sumay nelaw sax mais wala may ñu gën récréation école damay faral di ubi sumay livre di lire yu bari motax peut-être lool moy secret bi mais je te préféré ah d'abord le Sénégal le poste d'enseignant il y a aussi Victor Hugo et aussi Baudelaire ma ngi tuddu Djibril Touré jugé dëkk bu Sélive Touba di jàngé lycée de Mbacké ni ma def moy ni ma yagg def depuis bi ma commencé jàng ba légui dama yagg gëm ni jàng ci lay réussiré dama yagg gëm ni jàng ci lay mëna dañ ba ragnéku ndax sama référence mu Cheikh Abdou Khadim Rasoul
ci mom lay sukkandiko dafa wax ni kanzil kitab wal hadith wal adab la jam fi datin wala jam zahab neena man awma dajale mo wurus dajale mo ngalam limay dajale moy alquran sunna ak tegen motax ma jël xam xam jidal ko ci sama lepp téla bëgg lecture téla bëgg jang waaw di def lu mo man ci déggal son yoyu di déggal ni may jangal adapter un comportement disciplinaire à l'école ak ci fami bi waaw jema am yar am tegen rek lolu fana lolu rek moy secret bi à part lolu amul benen secret sama bok élève limay ni conseil moy jang mu ñu bëgg ko def ko au sérieux tek téléphone yi tek whatsapp bi tek tiktok amul benn solo li am solo moy jang wut xam xam jema yaru jema fonk suñu wayju jema roy ci suñu mag ñu bax ñi fi nekkon aussi surtout ci lolu la insister ndax ñun jamono ji dañu sop ñu wut yenen model di wut yenen exemple alors que ay exemple amnañ ko bam day amnañ cheikh amdam khadim rasoul amnañ sayyidina limam lay amnañ amad futtital amnañ cheikh anta diop amnañ ay bono xam xam yu maga yo xamne buñu royé ci ñom da nga xam fiñu tek suñu tank donc lima leni digal dal moy jema yaru jema bëgg njang mi ta xamne ku jang di nga réussir ta ku jang ci jang yi réussir ma ngi tuddu sarata diop jugé saint louis ci école bi ñi wax amadou so ndjay li tax ma gagné concours bi meuna wax ni gannaaw yalla c'est parce que bon je damay nek fi di fouiller ci bibliothèque parce que chaque mercredi et chaque samedi damay dem institut français pour 17 ay livres yi nga xamni dana ma permettre ma gëna ay disons ci français et lolu dimbalena ma bu baax bon dama len di wax rek tout d'abord que jang dafa am solo parce que jang mom mo lay permettre li nga bëgg am ëlëk nga am ko jang mo lay permettre ba so démé do talal sa loxo di ñaan donc le plus important moy nga nek nga jang nga gëm ko nga également nga def ci fulla def ci fayda également il faut aimer la littérature ñu gëna bëgg li ma ant merci.